يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعت محمد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay soppee Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou yéen ñi nga xam ne yéen a am yéenay liggéeyal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci loo xam ne doo leen ko yëg jokk leen ci kuréel gi nga xam ni moo tudd ndawi Asadul Xadim Amza di kuréel gu am solo goo xam ni mboolem ko kitaab bi di nga xam ne liggéeyal Serigne Touba rek leen ñor liggéeyal Serigne Touba rek lan tënku jaare ko ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou yow mi nga xam ne bëgg nga kitaab bi jokkul ci numéro yi 76 la 940 41 18 wala 76 333 84 48 mbokk yi di nga yëg ni liggéeyal Serigne Touba rek ci lan tënku te it ci la nekk ndax ñoom day liggéeyal Serigne Touba la nekk jonte ki wax jëf rek la ni jëf kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu yéen ñi nga xam ne yéen a am yitte yi bëgg a tàbbi mën ngeen a jokk ci numéro yi incha allah taala da ngeen tàbbi ndegam som na yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf الأعادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمال بالتكرار.